Hip to Hop Records. Yo, duma fàtte fi ma jóge ñi ma tetal fi ma jëm samay bro yi ma ngemb samay jooy yi ma gëm duma fàtte big down sama koñ sama waa gox duma fàtte benn yoon ñi ma doon ñaanal naa dox duma fàtte ñi si jàpp ñi virus bi dugg ñu mu dàpp ñi ma daan xoolee bëtu yéene ñi may bégee woo dàpp fukki at fukki weer ñoo ngi si xare yàgg na tey la jot ñu xëy fer seeni pro màgg na yéene si jàpp tey doon bésu mbégte si ñëpp yéene si jàpp tey doon bésu mbégte si képp fu nu jugee moo sori bëri lu nu daj nangu doon soldaaru mbedd dafa bëri lu nu maaj bu ndaan gëm-gëmu job xamoon na ni day teew xëcc bu dagu rek dig xamoon na ni day teew ginnaaw yàlla ak yonent bi sunuy ñaari waay jur jërëjëf Sëriñ Bamba xamoon na ni day jur yeah xamoon na ni day jur man big down for life man dem dëj for life man for my dog yeah duma fàtte kenn xoomi Pipa Flow yeah let's record man what up dog yeah Cheikhouna yeah duma fàtte dégg ba def nga si man te du dañ def nga si man li ma doon def nga si man te du dañ duma fàtte def style sama crew sama dara ak tey lu mënti xew duma fàtte def dara duma fàtte ni nga gas même bu dee tey lépp jeex na daga bokk ñu si jàpp démb tey lépp neex na duma fàtte ni nga rees xam nga ni mos du fi dañ ni nga books one love Medina mooy bañ am naa tamit samay xoomi duma dul fàtte for life fu ma gëstu yam si ñoom dem dëj rek ba dive duma fàtte big down mukk lu mu xar ba xaat tey ba jàpp garage dara bis cat ba cat yéen a tax tey ma doon ku ma yàgg bëgg a doon nangu toog boobu léegi yéen a xale sama yoon ñu batt waat ko ndax ginnaaw yàlla ak sunuy waajur jërëjëf Sëriñ Bamba xamoon na ne day jur yeah xamoon na ne day jur duma fàtte kenn Yanda Ba Ndey Awa Njaay yeah big down cat ba cat Pikine yeah yo waay what's up Père A Medina waa Louga yeah xamoon na day jur yeah ñun lii bettuñu quoi parce que liggéey du naax saay boy bi ni ñu ko doon gisee si koñ bi every day every time mu koy xuslu quoi te tànkam te loxoom quoi xamul lu dul liggéey quoi maanaam bis bi bu ñëwul woon rek ñun ñu dagg suñu kurus quoi parce que ku nekk jikko waaw mënu woon ñàkk demee nii parce que xam nga Boy Pro moom xam nga li muy def gëm na ko yàgg na nekk ci koñ nga xam nga di xuslu di ñafe ci bépp boor xam nga mënut a ñàkk daal xam nga mënut a ñàkk écoutez, Prophète c'est une valeur sûre. Il a eu à faire ses preuves à de par Deriba, après par Garçon, etc. Donc c'est une valeur sûre, quoi. C'est une valeur sûre. Ben, je pense que un petit peu de coup de pouce ferait du bien. C'est quelqu'un de bien, quoi. For real. bis bii nag jóg xam nga bettul kenn koo xam ci yaa ngi big town quoi bettul kenn koo xam ci yaa ngi nekk Grand Dakar ñun mënuñu lu dul xam nga ñaanal ko te bàyyi koog Serigne Touba.